Adji Sarr xamul woon Sonko xamul woon politique xamul woon dara ngaaka bu dal ci affaire la bon dans le sens où son excellence Ousmane Sonko n'a pas nié maanaam pour ñi may déglu ci olof Ousmane Sonko musul wax ni demu fa nee na dem na fa nee na maas nañ ko mais nee na it dara xewu fa loolu Ousmane Sonko wax. Adji Sarr dafa nekk benn ngaaka xam nga ngaaka weesuwul nga jógee ca dëkk ba jógee ca ajag-jag ñëw Dakar fii nga xam ne ay kàngaado ñoo fi nekk ay nante ay genre naboudage nga xam ne xoolal amul trace ay nante yow nga ne non da ngay bokk ci géemu nante da ngay bokk ci géemu nante. Adji Sarr foo toj tu viens du village, tu viens d'arriver dans une agglomération, dans une centrale d'agglomération lu mel ni Ndakaaru Njaay wër kam Ndakaaru Njaay Paate Aadi Samba Njaay réew moo xam ne kacapan yeeg bandi yeeg xusma ñàpp yeeg tekkatu di yeeg sàcc yeeg expert en détournement de xel gars yi ay ponkal nekk fi. Je viens pas des salons may mun a xaaral ma pare rek exclusive bi dinañ ci wax xam nga yow yaa ngi door a ñëw xamoo lu géej gi di riir nga ne na ngay ne xam nga li gën a bon mooy nit ku complexé. Adji Sarr c'est la première fois ma déglu ko ci audio wu moom ak MC Niass. Adji Sarr est complexée non seulement elle est complexée dafa bëgg bokk coûte que coûte bëgg bokk ci Ndakaaru Njaay coûte que coûte. 3 je dis pas qu'elle est naïve mais elle a une obsession de la belle vie mais qui me dépasse. Adji Sarr elle veut le luxe coûte que coûte et puis quand elle parle tu sens qu'elle a un problème de confiance en soi. Adji Sarr elle n'a pas confiance en elle a un problème, c'est pas un chagrin d'amour, c'est un problème de sentiment, c'est-à-dire que elle veut exister. Adji Sarr a voulu exister. Je sais pas si yéen may comprendre. Elle a un problème d'acceptation de ses conditions. Elle a un problème d'infériorité et puis elle a voulu que les gens la remarquent. Adji Sarr a voulu se faire remarquer. Elle a voulu se faire remarquer. Elle a voulu exister. Parce que Adji Sarr, avant Sonko, Adji Sarr n'existait pas. Avant Sonko, Adji Sarr kenn xamu ko woon. Avant Sonko, Adji Sarr du woon tous du woon dara du woon que daal. ñàkk bëgg boppam nag ak ñàkk gëm boppam moo yóbbee lii Adji Sarr. dañuy waxante dëgg rek te yàlla tax. Adji Sarr gëmul boppam dafa ñàkk gëm boppam bëgg àdduna bëgg luxe bëgg cheveux bëgg iPhone bëgg clim dégg nga ci audio bi man de ku ma wax ma tëdd ci clim. Adji Sarr lan mooy ndeyu clim lan mooy ndeyu clim lan moo ndeyu cheveux ak iPhone bu la ñoroon noonu mais nga dem ci trottoir bi yow sa carte di cagatu ñu lay fay bu la tolloon noonu nga dem ci rond-point yu Almadi bi am na ñu fay taxaw di jaay seen bopp nga taxaw fa yow sa carte di cagatu ñu lay fay moo gënoon téeméer junni yoon nga raylu 14 personnes bu paree toog di audio naan on va pas s'en sortir comme ça il faut qu'on change la carte. On va changer aucune putain de carte. Il est temps nag que son excellence Macky Sall mette terme à ceci. Bien vrai que président bi yoonam nekku ci mais nag nañu jël Ndeye Adji Sarr tëj ko ci kaso gi wax ji jeex. Parce que moi quand je vois cette fille là soit on l'interne soit ñu yóbbu ko femme ñu interne ko yóbbu ko hôpital psychiatrique wala ñu tëj ndayam man loolu rek moom mooy sama yitte. Parce que non seulement elle n'est pas consciente, Adji Sarr n'est pas consciente des dégâts qu'il va créer. À cause d'Adji Sarr dañ fa rayante suñu biir ñàkk bu pare ñëpp ngaa ñu ci jigéen bu téewul bajoom kase boo téewul sa bajo toog foofu nga toog téye sa bajo li yëpp du fi am dangaa téewul say taat dangaa téewul sa bajo téewoo sa taat bëgg nga am bëgg nga bokk loolu moo la dal te j'en ai absolument rien à foutre loolu moo la dal te képp ku la ngemb muy maître ak ñu ma xamul j'en ai rien à foutre ku ma si duut baaraam ma defante ko yéen léegi seen coow Adji Sarr gi léegi mu fay ndax man j'en ai marre mais j'en ai ras-le-bol mais j'en ai marre
dégg Adji Sarr muy wax ay génn Sonko mais yow va te faire foutre Adji Sarr mais tu nous fais chier yow duul ngaa duula ba sonal nit ñi yow duul nga ba rey 14 personnes mais doy na Sonko moo yëy bañ la xàmmee Sonko moo yëy ni xamula Sonko moo yëy bañ a am ak yow benn rapport Adji Sarr yow doo nitu dara say mbokk laa xamul fu ñu nekk nañ la récupérer ñu xam ni Ndakaaru Njaay du lii ngay bu dee nii nga bëgg tekkee kaay ma waxal tekki woo bu dee nax nit ñi nga bëgg tekkee goo Adji Sarr say naw la ñoo fi nekk di liggéey ñii dem marché di daan seen doole ñii di liggéey ñii di dem bureau ñii di jaay ñii di liggéey ci ñii kër gi comme ay mbindaan ñii di teg seen dignité lépp nekk ci kër gi liggéey comme ay mbindaan yu leen di fay yow yaa leen gën Adji Sarr ab xale bu ndaw teewoo sa lëf li am nga sonal nit ñi je suis violée waaye yow va te faire foutre nga naan ma je suis violée buñ la violé woon tey di nga am fitu toog di sañse ana ku ñu viol c'est traumatisant le viol est très traumatisant le viol est traumatisant c'est un truc psychique je sais pas moi moi Nabou on me viole mais je vais rester 2 ans burn out parce que dañ maa jël sama intimité kenn violé wu la sa plan yi nga tegoon yëpp këpp na man dama ruus sax su ma déggee say audio on va pas s'en sortir comme ça Mamour Faye Mamour Diallo da ngay gis nga yow da nga nar a jaxase réew mi te laataa muy am nag man maa lay fekk fa nga nekk noq la ba nga duul mu tëj ma baal mu tëj la xaw foo mën ca nekk nag ba yeboon na nga làqatu bu baax a baax dañ la génne noq la ñu sa kaso ga nga may nit ñi jàmm Adji Sarr fatt nganu sonal ngañu Adji Sarr ana naka nga mel mais je sais pas en fait je am MC Niass c'est sûr que doo def comme ñeneen ñi doo ma bàyyi ah mais c'est vrai et tal ma kii bi mais tu te prends pour qui Adji Sarr what the fuck tu te prends pour qui Adji Sarr yow yaay kan foo toj Adji Sarr t'as quel diplôme putain Adji Sarr ban entreprise nga mës a am fay fa ay nit putain Adji Sarr tu nous fais chier et tu mêles les gens dugal si ay Mamour Diallo ay kii wax na ma ay avocat maître Sow ay maître Dior Diagne Mamour Diallo amuñu sa time amuñu sa fucking time nobody got your fucking time Adji Sarr demal nga toog jox nga say taat ñuus nañ la gratuitement katt nañ la katt ba nga rafle mais léegi yow ku ñu katt te fayuñu lan nga bëgg lu su sénégalais lu ci suñu yoon ñun lan moo ci suñu yoon yaa joxe say taat ñu katt la in what fuck you sonn nañu ci Adji Sarr son excellence monsieur Macky Sall nag moo war a jël Adji Sarr tëj ko ci kaso gi wax ji jeex kii dafa dof elle se crée un monde qui est fictif Adji Sarr lu la sa liggéey mayul sa taat du la ko may ñu la dàq taat gën la fi safle ñoo nekk fii te dañoo nekk ci sëy what the fuck are you doing tu n'as même pas une pensée pour les 14 morts putain 14 jeunes Sénégalais sont morts à cause de tes mensonges Adji Sarr ana say preuves putain j'ai des preuves sur Sonko patati maintenant c'est plus Sonko maintenant c'est le gouvernement Adji Sarr ay bandi ñu Adji Sarr maa la gën a bandi Adji Sarr maa la gën a nekk délinquant maa la gën a nekk wuyu maa la gën a bandi maa la gën a sañ Adji Sarr maa la ëpp fit mais Adji Sarr li nga def nii man attanu ma ko 14 morts ngay xëy di dund di nooy yaa 14 morts et puis entendez dem leen ngeen déglu audio Adji Sarr ak MC Niass c'est sûr que doo ma bàyyi MC Niass nobu la MC Niass góor la gis na lëf ba xamul fu mu jëm su ko mënee time da koy time góor la MC bu la mënee time dalay time am na jabaram am na ay ñu mu nekkal yow da nga nekk benn balu ping pong parce que xamoo foo jëm dañ lay fucking time amul benn góor gis nga li gën a métti si jigéen mooy ngay commandé mbëggeel jigéen du commandé mbëggeel kenn du ko commandé kenn du saraxu mbëggeel la ngay diiñ ñu bëgg la
nga ne fa bëgguñ la nga give away jigéen du quémander. Une femme ne quémande pas l'amour. Une femme ne quémande pas l'amour, putain. Une femme ne quémande pas l'amour. Adji Sarr, un peu de dignité. Lam xoolal dañ la ne ku lamb yaa tey daagul fañ la nobee taxaw ci góor naan ko nopp ma léegi naan teg plan boo xam ne dinañu am xaalis mais Sénégal fii góor boo nee nopp ma di ba di jënti la mooni mais ku góor gi da lay nopp man mii ku ma woone kaa ngi nobante après ma may la xaalis mais dan lay nopp ku bëggul xaalis Adji Sarr dan lay nopp pour sa morning. Mais MC Niass mi nga duggoo ci histoire bi je suis pas du tout d'accord avec toi. MC c'est un mec, c'est un businessman, il n'en a rien à foutre. yaa ko waxu xaalis mu dugg ci génnaan na ci yaa fi des. MC Niass fu ko neex am fa jabar tey fu ko neex deful sàccul. MC Niass sàccul fenul yow yaay fen say fen nit ñi gëm la bëgg la ci jàppale nga tourner nag di leen wili pande un par un. Ana Gabriel? Where is Gabriel? Où est ma best friend Gabriel? Où est ma meilleure amie Gabriel? Gabriel, tu es où ma meilleure amie? Tu es où? Ma meilleure amie de gauche foo nekk doom day Gabriel ana nga xanaa gisoo Adji Sarr lu mu nekk ci dëkk bi. Gabriel défendeuse des femmes, celle qui défend les femmes violées. Adji Sarr mi ngi fi yaa ngi ko fi bàyyi dem toog États-Unis. Gabriel pour lan àndoo ak Adji Sarr Gabriel? Tu as laissé Adji Sarr derrière ici avec tous ces vautours. Toi tu es parti aux États-Unis à Gabriel. Xanaa tu ne défends plus les femmes? Xanaa c'est toi qui avais dit que xanaa yow yaa ne woon non que oui Adji Sarr elle mérite du soutien. Il est où ton soutien Gabriel? T'es parti aux États-Unis tranquille, t'as laissé Adji Sarr. C'est comme ça, on soutient comme ça. Hein? Adji, MC day joué. Mais oui, MC c'est un player. MC is a fucking player. MC c'est un player. Adji Sarr moom la ñu play nañ la gauche play nañ la droite ñëpp tëddee nañ ko parce que xamul fu mu jëm dafa nekk ci ay vautour nekk yow man mii yow nit ñi xoolal gis nga man soo ma gisee xale bu wow bët dafa may def ay reetaan yow nga dugg ci milieu politique ak politique nu mu mel ak politique nu mu ñangee politique nu mu graawee nga dog ci seen milieu ñuy wax nga naan non je suis pas chichicha bala xoolal bu la chichicha ak chichocho jarale woon loolu fallait rester à l'école Adji Sarr li nga def yépp fallait que nga toog continuer say jàng Adji Sarr nga am BFM nga am bac dem université def sa licence def sa master def sa doctorat mais putain defoo loolu yépp t'es parti yow yaa choisi ce métier kenn forcé la nga nekk masseuse yow yaa dem nga nekk fucking masseuse di maase ay góor ñuy summeeku nga leen di maase yow la yaay sa responsabilité la yoonu sénégalais yi nekku ci putain tu nous fais chier. fena ba ñi la waroon yëpp dem tout le monde est parti à cause de tes mensonges. Tu es manipulatrice mais tu es une conne da nga dof t'as rien compris. gis nga histoire bi nii yow yaa ci am lu la métti yow yaa si mujjee Sonko amul sa time li jëntiwu la maanaam li jëntiwu la Sonko s'il doit être avec une femme il sera avec une femme réfléchie qui a une tête qui peut mettre deux phrases en même temps. Adji Sarr yow tu peux même pas mettre deux phrases. Ton coefficient intellectuel ne dépasse pas ton QI intellect Adji. Tout ton cerveau réuni ne dépasse pas 2,5 de ton QI intellect Adji. You not smart, you are fucking bitches and you just gotta look away. Tu fatigues les gens. J'ai même pas envie de crier, putain, tu nous fatigues. Tout le monde est parti. Ana waa Kodas, Ana Maté 3 pommes. Tout le monde est parti. Tu es resté seul, même Gabriel est parti, putain. Il te reste que toi et tes mensonges. Et surtout que tu vas payer pour ces 14 jeunes qui sont morts. Adji, tu vas passer ta vie en prison. Tu vas passer ta vie en prison. Toute ta vie. Et le pire des prisons, c'est avoir des remords. C'est sa conscience, Adji. Gis nga man, I don't care about nothing. Man rayuma nit, rayuluma ay nit. Nabou Dash bokkul si lenn lu mu sa ray benn sénégalais. Su ma tëddee guddi
damay nelaw ba yandoor man damay nelaw ba yandoor aw ma benn problème sama conscience sàccu ma fenu ma taxawaalu ma aw ma problème lu dul des problèmes professionnels. Et ce qui arrive à tout entrepreneur a des problèmes professionnels, surtout en fin d'année.